barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Maam Sidi Ibra Fall aboori jaalullaahi aji àgg ji. fi ne boo gisee sëñ Muntaxa di wax ne bu ëllëgee yàlla taxaw ne yonent bi taxaw ne xam nga moo tax yàlla nañu am dégg moo tax sëñ Muntaxa mii lañu war a def mooy saa bu waxee ba noppi ñu càmbar wax ji at ba ren ba déwén di ko jàng di ci jàng ren ba déwén ndax fu ne bu nee yàlla taxaw yonent bi taxaw rek boroom xel yëpp seen xel taxaw na ci yàlla muy taxaw ak yonent bi te ku xas taxawal yàlla rek yow booba yow bokkutoo ci wax ji te it booba nga bokkaale ku xas taxawal yàlla waaye ki lay jàngal nag bu la neexee joxañ la ci njàng mi junj la ko maanaam junj la ko ci junjun woo xam ne benn ci jëfam baa mu junj la ko ci waxam ma ne bu yàlla du taxaw waaye loolu lu jubluwaay wi yàlla du taxaw di amul li tànk luy taxaw ay tànk wala yàlla amul li tànk ah yonent bi it du taxaw ak yàlla bi zaatihi kon luy loolu mu ne kon kuy taxaw ah moo tax ak dégg rek ah dama ne la jaamu gi xam yëg am tabbi jeex boo jeexee di loola ah moo tax ay waxam dañ ko war a di jàng moom Sëñ Muntaxa li muy wax lépp da koy wax murid yi muy wax joo xam ne nii diirub jamono dafay nekk maanaam di junj yi ñi koy dégg di ko dégg di ci jariñu bu ëllëgee it ñii ñëw ci murid yi koo sukkandikoo ku mel ne moom nga dellu ci Sëñ Muntaxa rek bu fi kilifa yu mel ne moom nekkee nag ñu doyloo leen waaye buñ gisatul ku mel ne moom ñuy dellu ci moom ndax yonent baa ngi nekkatu fi ñu ngay dellu ci moom ak taabiina yi ak awliyaa yi ak suhadaa yi ñu ngay dellu ci ñoom te nekkatuñ fi Sëñ Muntaxa mii diirub jamono murid yëpp dañuy dellu ci moom te seen ngeen ni muy waxee ci Sëñ Tuubaa fi ñu ko teg fi ne kenn gënu koo jàng kenn gënu koo xam kenn gënu koo yaru kenn gënu koo màgg te saa su waxee daanaka wax ji li muy ëpp ci ñaar yi la mooy dañuy soññ ci Sëñ Tuubaa ak ci xasidaam yi loolu daa mel ne kon ñi muy waxal du ñii daa mel ne am na ñeneen ñu muy waxal waaye nag wax ji nag ñi muy waxal nii koy dégg ñii seen wàlla ngi ci waaye dañoo war a roy ci moom ak bëgg ak yaqiin ak doyloo ndax fi ne moom moo fi nekkal sëñ bi ci zaahir ak ci baatin sax yaa ngi dégg te moom seenu sëriñ bi amu ci complexe fi ne ba fii nuy waxee nii saa bu waxee rek ci sëñ bi lay wax te àttan na caa tuur ay xéewal di jooy léegi ku war a wàcc ci Sëñ Tuubaa kon ku war a wàcc ci jooy yi teg ci ku war a wàcc ci wax ci Sëñ Tuubaa bay daanu lu tax ñu gaaw a wàcc kon lu tax ñu gaaw a wàcc moom bu wàcc doon am moom mi fi neel Sëñ Tuubaa nga xam ne màggat na yaa ngi dégg maanaam wéram mayetiku ko kon du noppi jooy mi du ko bàyyi ci kanamu njabootam yi nga xam ne ñëpp mën nañu def di jooy ci seen kanam mais loolu ku ko jar ku dul sëriñ bi lu tax ñu bëgg a feral ñun ñi nga xam ne suñu karaw sax weexagul ñu bëgg a feral suñuy ronkoñ ci Sëñ Tuubaa ñun ñi nga xam ne nii suñu bopp dara leeraguñu ci ñu bëgg a bàyyee wax ci Sëñ Tuubaa te moom ba tey saa bu waxee li muy màggat kàddu gi màggatul kon kooku am na lu Sëñ Tuubaa junj ñun lu ñu junj ci moom kàddu gi màggatul de te moom daa màggat Sëñ Muntaxa amatul karaw gu ñuul karaw gu weex la am te it dafa màggat fi ne dafa màggat ba siggiwul sax waaye teewul maanaam kàddu gi moom du màggat mukk kon kooku Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci moom kon lim ñuy tàllal dina ko joxañ ca la ñu war a topp suñ tànk ñun ca la ñu war a jëm mooy ci sëriñ bi kott lu nu jëmale. barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Borom Tuubaa aji màgg ji barke Maam Sidi Ibra Fall aboori jaalullaahi aji àgg ji